asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi nuyu naa ñëpp. Seen mbokk la professeur Abbas. maa ngi ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm, di ko ñaanal sunu bopp. xam naa dañuy duggaat tuuti ci néegu sëy yi ndax mënta ñàkk di tontu rek laaj yi nga xam ne dinañu ko laaj, ndax jamono yee am na tontu yu mu ci jotoon indi ci mbokk yi nga xam ne dañ lay faral di wax naan man de professeur li ma jaaxal mooy su ma waxtaan ak soxna si benn yoon ci guddi gi, su ma ko bëggee tollanti du sotti. waaw ñu bari di ñu ko jàmbatal. ma amoon lu ma ci jotoon tontu wax ne yenn saa yi sax tollanti boobu ñu bëgg a sas suñ bopp mën na ko bañ a jar, ndax waxtaan woo def ci anam gu mucc ayib. waaw waxtaan mooy jote bi ngay joteeg sa soxna, waaw sëy bi ngeen di sëy. voilà waxtaan bi nga xam ne def nga ko ci anam gu mucc ayib benn yoon moom boo ca noppee boobu moytu leen ñaar ñëpp li ngeen di gën a tal mooy nelaw, ndax li nga ko jox mat na, lim doon xaar ci yow jot na ci, yow tamit li nga doon xaar ci moom jot nga ko. damay ragal ne ba ngeen ci jógee da ngeen duñ tal leen lu tëdd nelaw nag, waaye duñ ko tere kenn ci ku ko man. waaw ko man. kon ñiy jàmbat ne duñ ko man, am na tontu lu ma ci njëkkoon indi wax ne dañoo amee stress. waaw stress boobu moo tax mënuñ seen bopp bu baax a baax ci wàllu kër gi. waaw te moo xam ne stress mooy cëslaayu jàngoro yëpp, waaye ci wàllu sëy su dee da ngaa jànnaxe sa bopp bu tëju, sa xalaat bëri, benn ngay wax benn sax daanaka turu benn la, waaye doo fa def lu bëri. waaw loolu indi woon nañ ci tontu ba noppi, waaye am na leen luñ ci bëgg a dolliwaat ci tontu li. lan moo tax boo sëyee ci saasa wala boo noppee ci saasa mënoo sëyaat ci saasa d'abord balaa may ñëw sax ci ay waxtu. boo sëyeeg sa soxna ba noppi ba yeggal, jamono ji nga xam ne moo ciy topp moom la ñuy tuddee période réfractaire. waaw yéen ñi jàng tubaab période réfractaire. waaw réfractaire nag baat bi mi ngi firi ku lànk. waaw ku ñu digal mu bañ, ñu la defal nga bañ walla nga lànk, loolu mooy réfractaire. waaw kon soo noppee ci waxtaan ak soxna si ba pare, daanaka awra bi boo ko soxlawaat boo ko bëggoon jëfandikoo ca saasa day lànk. boo bëggoon sëyaat ci saasa day lànk boo sëyee ba yegg. waaw lu tax muy lànk, parce que jamono jooju yëg-yëg bi dafay wàcc, xemmemteef bi nga am ci moom dafay wàcc boo noppee, boo sëyee ba noppi. waaw xemmemteef bi dafay wàcc ndax am hormone bi ñuy tuddee dopamine, maa ngi leen ko doon wax keroog. hormone nag ay mbir li nga xam ne suñu yaram da koy liggéey, te benn bu ne am na njëriñam. dopamine nag njëriñam mooy tax ngay am yëg-yëg, bëgg-bëgg bi nekk fi, xemmemteef bi nekk fi. soo waxtaanee soxna si bu noppi nag dopamine boobu dafay wàcc, dafay rës. waaw bu wàccee nag moom yëg-yëg doo ko am. waaw yëg-yëg doo ko am. kon
loolu mat naa leeral. mu fekk ne nag ci nit ñi dañoo wute. am na ki nga xam ne moom su toogee ay minute rek dopamine bi dana yéegaat, xëy na bu soxlaatee mën na waaw li ci ëpp ci ndaw ñi nag waaw ndaw gi nga xam ne nag ndaw li nga xam ne fooyowul boppam, parce que léegi gone yi daanaka jeunes yi ñoo gën a wéra di ñëpp. waaye bu doon ndaw luy dundeen gu sell nga xam ne sàgganewul boppam, kooku ay minutes yu néew dopamine boobu mën na yéegaat su bëggee waxtaanaat mu waxtaanaat. waaw kon loolu nañ ci bàyyi xel. waaw waaye nooy gën di jëm mag nag, période boobu ñu tuddee période réfractaire mooy jamono ji nga xam ne xemmemteef bi nekku fa, du fa nekkati, bëgg-bëgg bi nekku fa, maanaam parce que da nga cee doog a jógee léegi. loo gën di jëm mag mu gën di jël ay waxtu nag di gën a yàgg. moo tax am na ñi nga xam ne dana yàgg ba daanaka guddi ga moom ñaar yooyu ñuy jéem a lijjanti du sotti. bu ñu amee benn ba sax nañ sant yàlla. waaw loo gën di jëm mag waaw loo gën di jëm mag rek day sànn. waaye nag duñ ko natt rek ci ay at. waaw képp ku la ëpp condition it, li ñuy tuddee condition physique, moom période boobu mooy gën a gàtt ci moom. kon moom mën na tollante xëy na ci guddi gi ci ay waxtu wala ay simili yu néew. waaw su dee ku amee condition physique nga. condition physique mooy li nga xam ne sportif bu ne soxla nga ko. ndax buñ toppoon mbedd mi di daw, dañ def sport di daw, waaw ñu nekk mbooloo, ñu ne dañuy daw 5 kilomètre, am na ki nga xam ne moom 1 kilomètre bu ko matalee bu moytul fa day taxaw sonn na. am na ki nga xam ne 2 kilomètre, am na ki nga xam ne xëy na sax du matal benn ba, waaye am na ki nga xam ne mën na matul 5 kilomètre buñ ko doolee loon sax mu demaat. kooku période bi ñu tuddee période réfractaire, période bu gàtt lay doon ci moom. diir gi nga xam ne soo paree ci waxtaan ak sa soxna ba noppi, soo soxlawaatee mbir mi day bañ, dafay rës. waaw dafay rës moom ci saa si moom mbir mi du nangu. waaw loo bëri doole, loo am kattan waaw loo mën sa bopp boo ci noppee ci saa si moom mënoo ko defaat ci saa si. dafa am li ñuy tuddee période réfractaire, moom laa doon tekki léegi. période boobu nag ci ñenn ñi ay simili la, kon ñenn ñi ay simili yu néew suñ bëggaatee waxtaan mën nañoo waxtaan. ak ñenn ñi foog ñu toog ay waxtu. am na ñi nga xam ne ñoom mënuñ koo tollante ci guddi gi, ndax suñ ca defee benn yoon seen xemmemteef wàcc na ci ndaw si ba daanaka duñ ko yittewoo waat ak lu mu mën a def daanaka. kon période boobu yow mi sonnal ci sa bopp ne foog ma def ko 2 yoon ci guddi gi, xamal ne am na fa ngay toll moom doo ko man, ndax période bi lu gudd lay doon ci yow. waaw am na ki nga xam nag moo dëgg yàlla moom loolu du yàgg ci moom, ci diir bu néew rek su bëggee waxtaanaat mën na waxtaan. kon condition physique ci la bokk, wér-gu-yaram it ci la bokk. ku la gën a wér xëy na diir boobu mooy gën a gàtt ci moom ak ki la gën a wéradi, ndax wéradi rek gàllankoor la ci nit ki war a sëy bu normal. waaye période boobu tamit diir googu may wax noonu day aju it ci wàllu ba nga sëyee ba yegg, ndox may génn ci yow, doole ji muy ñëwee. am na doole ji muy ñëwee ñu jéggi dayo ba xëy na boo su noppee da nga naan laaj doo ko gaaw a soxlawaat. waaw ak nekkin bi nga nekkee nag bi nga xam ne ci ngeen nekkoon ci mbir mi. waaw na ngeen ko doon defee xëy na bu dee dafa ànd ak
kattan ak doole ba nga jógee sa moom it yenn saa yi mën na jël diir bu yàgg yàgg pour sa xel mën cee nekkaat. kon loolu góor ñëpp dañuy jànkonteel lu mel noonu waaw diir bi nga xam ne boo sëyee ba noppi sa xel du ca nekkaat waaw diir boobu nag mën na yàgg ci ñenn ñi mën na bañ a yàgg ci ñenn ñi waaw kon lu normal la ci góor waaw ndax normal bi mu normal dafa am lu ko sabab jaadu yi nga xam ne mbir moomu jaadu noonu dafa am lu ko sabab ndax boo ca nekkee di sëy jamono jëng ca nekk sa xol bi ni may tëf-tëfee dafay yokk waaw sa noy yi tamit dafay yokk na nga doon noyyee ak boo ko yëgee boo ko yëgul sa tension dafay yéeg tuuti waaw kon da nga jógee ci jamono ji nga xam ne xol bi nga liggéeyloo nga ko lu ëpp lim daan liggéey nooy yi liggéeyloo nga ko lu ëpp lim daan liggéey tension bi moom tamit yéeg na nga noppi ci nag période bi foog mu doon lu normal kon diir yi nga xam ne di nga ci toog pour noppalu pour xol ba jëlaat rythme normal am nooyi gi jëlaat rythme normal am tension bi delluwaat place am loolu mooy njëriñu période bi nga xam ne da nga ca toog boo sëyee ba noppi waaw te lu normal la ci góor gu nekk kooku mat naa xam waaw mat naa xam de mat naa xam ndax nit ñi dañ la koy laaj waaw ndax bu période boobu bu amul woon ci góor kon da ngay pare léegi bu muytu nga bëgg ca nekkaat waaw maam da ngay pare léegi rek sa xel nekkaat ci saasi kon da ngay gis kuy waxtaan ak soxnaam juróomi yoon ba fukki yoon ci guddi bu boobaa nag loolu day jéggi dayoo waaw te bu jéggee dayoo nag moom daanaka gàllankoor la lay jural ndax li nga xam ne boo ci nekkee xol ba dafay yokk na mu daan tëf-tëfee tension bu mu yéeg sa noy yi soppee ko na nga daan noyyee gën a foor nga pare ca nga sëy ba yegg xel mi nekkaat nga tollanti xel mi nekkaat nga tollanti xol ba di gën a accéléré noyyi nga di gën a accéléré tension bi di gën a yéeg bu booba feebar nga ciy jële suñu borom nag binduñu te yàlla te moom buur yàlla léppam ci nit ñu bindee da ko organiser waaw léppam rek da ko organiser moo tax bu ñu sëyee ba noppi bëggaat ko ca saaso du sotti am na ñi nga xam ne foog ñu toog ay minutes yu xaw a takku xel mi nekkaat ci am na ñi nga xam ne foog ñu toog ay waxtu am ñi nga xam ne mënuñu ko def ñaari yoon ci guddi te période boobu kon li tax muy gën a guddi ci ñenn ñi jamono jooju nga xam ne ci ngay toog boo sëyee mooy gaa yi koy jàmbal rek bu ma sëyee benn yoon daal soo bëggee tollanti du sotti waaw ndax gaa yi dañoo bëgg boobu question tollanti bi daal xam naa ne jaral na leen lu nekk waaw maa ngi koy wax kenn rek ndeysaan ma ne ko tollanti bii ngay rey sa bopp moom moom daal mi ngi noonu daal mu ne man de professeur tollanti bi am na solo de xanaa xamoon ma ne ko lu tax mu ne tollanti bi mooy jugal taali ndékki
jubal taali ndékki gaay gaay yi def ci bëri saboteur ndeysaan dañuy saboté tollanti bi muy tollanti bu waxtaanee guddi gi moom bi muy tollanti sax côté fajar la nee na boobu mooy jugal taali ndékki ndeysaan yal na ko yàlla yërëm waaw te kat li ëpp solo ci góor waxoon naa ko keroog waaye dinaa ko waxaat mooy soo yittewoo sa soxna wala moom mu yittewoo la ngeen nekk ci la ngeen war a nekk te mu dagan ci yéen ngeen nekk ca nga fexe ba jox ko lu mat sëkk jëlee ci moom lu mat sëkk ba tollanti boobu du doon obligation ci yow waaw du doon looy sartal sa bopp waxoon naa ko keroog it ma waxaat ko waaye nekk ak soxna mënoo nekk ak moom 3 minutes ci mat pare ca nga naan da ngay jéem a tollanti beneen ba ngay tollanti wax di du mat 3 minutes waaw day yokk problème rek day yokk frustration kon nit ki faju ba mën a jox soxna si lu doy moo gën waaw kon li waral ñenn ñi xëy na diir boobu gën a yàgg ci ñoom buñ bëgg a sayaatee ñu toog lu yàgg seen xel du ci nekk parce que wàllu xemmemte fi am na ñi nga xam ne daanaka mën nañ toog ay semaine seen xel du nekk ci soxna si kon ñoom seen période boobu dafa gën a gudd ci ñoom am na ñi nga xam ne kon seen xel moo sonn bopp bee sonn loolu moo waral loolu dañoo amee fatigue mentale waaw bopp bu sonn xel mu sonn waaw wala rek coono yaram ndax coono àndul ak sëy daanaka wala ki nga xam ne ay nelawam doy lu nelaw lu doy waaw dina dalit ñi nga xam ne dañuy faral di naan sàngara waaw ak ñi nga xam ne dañoo sopp garabu tubaab bi waaw am na ñi nga xam ne dañoo bëgg garabu tubaab dañoo bëgg naani doom am na ci garabu tubaab yi nga xam ne danañ indi gàllankoor bu mel noonu maanaam danañ wàññi sa bëgg-bëgg sëy ba période bi may wax yow dina gën a gudd ci yow waaw am na xeetu garabu tubaab yi nga xam ne am nañ yooyu xeetu gàllankoor mooy garab yi am codéine ak garab gi ñuy tuddee tramadol ak garab yi ñuy tuddee antidépresseur dafa bokk ci seen effet secondaire wax mën a garab yi amul njëriñ waaye garab boo gis am na effet secondaire kon nag boo koy jël lu bari lu xew rek nga jël ko lu xew rek ngay jël garab yi mel topp ko ñoom mën nañ dem ba xaw la indil bu jooju xeetu gàllankoor wala googu xeetu gàllankoor bopp waaw kon loolu mat naa bàyyi xel kon ci tënk góor bu sëyee ba noppi dina toog diir du mën a sëy boo ko doon jéem du sotti ndax mbir mi du taxaw waaw mbir mi du taxaw waaw xemem tef du am waaw même bu xawoon taxaw muy jéem pour mu sëy ba yegg du doon problème day doon problème bokk laa bëgg a wax waaw pour mu sëy ba ci saasi ba dara génnaat loolu lañ naan sëy ba yegg dafay doon problème loolu la ñuy tuddee période réfractaire waaw moom diiru nëggandiku la bi nga xam ne moom góor gu ne danga am léegi nag góor ñi yemuñ ci ndax diir boobu ngay toog sa cër yi ñoo dul nangu waaw la nga bëgg sa cër yi ñoo la koy bañal parce que ñoom foog ñu toog diir bi nga xam ne diiru noppalu la période boobu nag amul ci jigéen ci góor rek la am li ñu tuddee période réfractaire amul ci jigéen ci góor rek la waaw jigéen mën ngeen a waxtaan ba noppi waaw bu la ko su doole mayoon 3 minutes ak boo soxlawaatee boo ñëwee mën ngeen waxtaanaat waaw waaye loolu amul ci góor am na période bi nga xam ne du ci mën a sayaat doo ci mën loo am doole doo man léegi nag période bi li coow li mooy dafa am ñi nga xam ne lu gàtt la ci ñoom ay minutes ak yu néew rek am na ñi nga xam ne ay waxtu am na ki nga xam ne daanaka benn yoon ci semaine bi boo ko sëyee doyal na waaw ay fan
mi ngi dund loolu ñuy tuddee période réfractaire kon ay fan mën na ko toog du xelam du nekk ci soxna si. kon nag loolu mooy ñaareelu leeral biñ bëgg a indi ci mbokk yi faral di laaj loolu su ma sëyee bu ma bëggee tollante du sotti ndax gaa yi tollante bi moom amul lu leen jaralul te rek waxoon nañ ñenn ñi stress moo tax mënuñ ko. kon bii mooy ñaareelu tontu li mooy diir bi nga xam ne moom la ñuy tuddee période réfractaire mooy diir bi nga xam ne soo sëyee obligatoirement moom da nga toog diir bi nga xam ne doo mën a sëyaat waaw. kon nag ñi nga xam ne diir boobu dafa gudd ci ñoom li ci ëpp duñu mën a sëy ñaari yoon ci benn guddi waaw. nag nañ ci bàyyi xel comme ñi nga wax wàllu sëy nag lu aju ci sëy. kon balaa maa tëjit ma fàttali mbokk yi may déglu man professeur Abbas garab gi nga xam ne maa ko liggéeyal sama bopp tuddee ko la roquette xam naa ñi koy jëfandikoo yàlla mën na leen dimbale kon ba diir bi ñuy wax gàtt ci ñoom bañ a doon diir bu gudd bu ñu sëyee bu ñu soxlaate rek mu mën a ñëwaat. garab gi ma tuddee la roquette nag garabu góor la surtout waaw. loolu li ko gën a yëkkati mooy faj wàllu néew kàttan ci sëy góor yi nga xam ne loolu dal na leen kon garab gi seen garab la waaw. ak nëm la mën a dikkee nag garab gi baax na ci yow waaw. dina fajaale lu mel ni seere ak ballonnement ak yaram wuy métti ak coono waaw. yenn saa yi am jigéen ñi ma laaj ne comme que day faj loolu ndax mën nañ koo jël waaw. ndax bu dee ci wàllu seere ak ballonnement ak yaram wuy ak coono day dal góor dal jigéen kon ci anam boobu góor mën na koo jël jigéen mën na kaa jël. waaye li gën a yëkkati garab gi nag mooy faj wàllu néew kàttan ñi ko yitte woon dañuy woote ci numéro bi 77 786 65 19. asalaamaaleykum wa rahmatullah.